niru dara lu caay rek. léegi Omar laaj mu la bëgg a laaj est-ce que ñu toll xam na ñoo xam ne ñu ngi ji nii. man fi mu dem gerte gi laa tey nii 4 heures laa jóg tey. 5 heures pile ca àll ba la ma fekk. waaw léegi nag yéen ñi njëkkoon ji ne bu liy ñoree leen ñor bu nu ñuy def moom. non loolu amul ci nawet. lii ñor. nawet yow xamoo mbay. nawet bay xaarante. waaw Omar bu dee xamoo mbay man damaa bind téere nga ne xamoo si mbay am na yenn wax nu ko nit mën a waxee te ñëpp dana dégg. waaye ma ne yow Kewa dama kaa téere xomee ko nga bind dimbale ñu waaye yow. Omar tey ngaa jox cër ñu nekk sama gannaaw. ma ne téere xomee ko nga bind dimbale ñu ngir jëmi sëñ bi. waaw Omar sa kàddu gi tey yaa taw bi xanaa sërëy dégg nga de. waaw taw bi tooy na xet taw lu mu gàtt ñetti fa incha allah te day dolli mu ngi nii xiiraat day dolli incha allah. Omar waxal jàmm Omar waxal jàmm. jàmm laa wax ni yow kay yaa bëgg ay. léegi tax ma bëgg ay man yow damaa xam ne yaa nga wax léegi taw na ni ñaa ngi ji mu dellu tawate léegi kon fu ñuy maanaam bu amoon semaine boo xam ne sax suñu fay taw itam ñun gërëm nañ loolu sant nañ ko. waaye déet man de mooy sama bëgg-bëgg man du yàlla dogal gërëm naa waaye déggu rek Omar yow gërëm leen yàlla amoo benn ba ci gërëm. xam nga tey ngaa bañ wax la man julli laa man damay bay waaye déggu rek man damay bay loo bay man damay bay de waxal loo bay yow loo bay yow gerte waaw man damay bay dugub waaw man tamit damay bay waaw man damay bay yow loo bay yow léegi beneen laaj mu la bëgg a laaj waaw yàlla dafa dogal nawet moom ku yàgg a bay wala yàgg a fekk xam na loo mën a xam waaw te lépp lu ñuy wax ne loo gis rek signe la Omar nawet ren bii Omar est-ce que wóoraa na nit ñi de ji seen gerte ndax départ bi nu mel nii dëgg ma li nga wax de ma ne lépp loo gis rek war naa la mën a jàngal ma ne ndax yaakaar na nawet ren bi est-ce que wóor na la ña dese gerte de jiyaat ndax wóor na barki alquraan karim laa ne wala waaye déedéet man alquraan ma de Omar déglu ma wax la rek waaye dangay déglu man dama lay laaj waaw da nga may laaj dama bëgg nga déglu ma tontu la waaw wallahi wa quraan karim bu ma amoon maa ngi kéem goo xam ne tey buñ toll nii man waatuma de yow yaa ma déglu ma dama ndax wóor na laa la wax dama bëgg nga déglu ma Keba waaw waxal maa ngi kéem goo xam ne tey mën a sama bu ma amoon fu ma ko def man dama ci suuf incha allah déet Omar loolu du xaru waaw bu ma xaroo bëgg naa xaru man déet waxuma yow danga xaru damay laajte Omar déglu ma la waxuma yow danga xaru ndax loolu du xaru laa la wax man bu fekkee xaru la man bëgg naa xaru yow est-ce que xam nga loolu ñaata la mën a génne si xaalis ma ne li jëndiwuma ko waa déet bu wax loolu Omar na di nga ay Omar benn xel doy nit ñi dañ daa weccante xalaat yow sa xel mi doyul ma yow ne sa xel mi xanaa man duma saalu saal wala duma julli dëkk ak yow doo saalu yow yaa raw ñaara fu la yow foo dem babb fa yow kay doo dara jàpp ba ci yaa ko raw fuñ ne teg nga ruus doo ruus njëriñ mukk Omar wax ji ñaaw na de wax ji ñi yaa gën a ñaaw sa jëf cee gën a ñaaw waa baax na beneen laaj bi nga xam ne barki démb damaa seetaan benn vidéo nga toog wuuf benn gën waaw yore benn kur la dëbb Omar mën naa dëbb da ngaa mën ta jox jigéen ñi dëbbal la wala yow damaa yokkan yow yaa ko maa defar sa bopp waaw Keba gis nga affaire gat waaye déet man kay maa ko gis man maa gis nga wuuf benn gën yow yaa ngi yore ñaari soxna xaw ma ñetti soxna yaa ngi yore ay xale nga jox ñu dëbbal la waaye lépp yaa ko defar sa bopp lan la waaw man bokk maa yow benn nga yor bu la tiit nga dajee waaye xam nga ne Omar dégg ma wax Omar nag saa nga fu ñu waxee man a yow nga tudd sama sang bi bul waxati loolu sa jëkkër waaw ba tey mooy borom kër bi lu leen neex nga waaw du ma doon dëpp noonu boobu mooy yokk xawra bi boobu maanaam man su ma déggee baatam yokk maanaam koo xam ne benn meetar la yoroon day am meetar genn waa lam yoroon la yor wala day gën a ngan man loolu laa bëgg a xam dana gën a gudd dana gën a rëy dana gën a yàgg déet xamar kon yow garab yooyu yi nga naan wax yow dem si publicité yow yaa koy defar sa man dama yaagoon ko dafa am ku la koy jox ngay jaayaat yow yaa koy defar sa bopp waaye man ñàkk fayda googu nekkuma ci man bu ma waaye déedu ko du kenn ñàkk fayda am na ñoo xam ne tey waa déglu rek yooyu man newuma ci man joxuma kenn mu raw a jaayal joxuma mën a jaay man garab yi maa koy wuti maa koy liggéey waaw Omar ndànk rek man gis naa yaa ngi wut gën gi di dëbb garab googu kon yaa koy defar sa bopp yow boobu mooy yokku ba yëg ko waaw Omar ni da nga am naf lay yow Omar yow lépp da nga bëgg da ci ñàkk mënoo joxe ñu defal wala yow yaa koy defar sa bopp déedéet garab gu loolu góor a koy dëbb yow mii góor gi yaa koy dëbb waaw yaa koy sàjj ba mu baax ne ma mokk na nga weer ko ci ker kon garab yooyu du avion lay yëg garab yi yëgul bato garab yi ci saalum la jógee garab yooyu Jakarta lay yëg wala cere ah waaw ci àll bi rek léegi garab googu boo ko defaree mooy nekk pomade bi moom ngay boole lu war a boole mu war a àndal lu war a àndal waaw garab boobu maanaam boobu rek lañ ciy dëbb mais bii des ñaari façon garab yoo xam ne
loolu du lu ñuy dëpp. waaw xam nga da nga wax ñaar da nga ne garab gi yokk xawra te xawra ñaaro ko am góor ak jigéen. ndax góor gi la yokk wala ko jigéen non jigéen pëy la yor góor moo yor awra. waaw xam nga yëpp benn la rek yàlla loolu la xawra la yàlla wax. waaye dëgg da ngay dégg alquran góor moo yor awra góor moo yor awra rek waaye da ngay déglu yëpp benn la loolu ñooy teqale. amul dégloo góor pëy la yor góor moo yor pëy. góor gi mu mën a yokkee ndax ko jigéen gi mën na ko yokkee. waaw d'accord naa ndax ko jigéen gi mën naa yokk wala mënta yokk. déedéet man mënumaa yokkal jigéen. ku góor daal nga mën a yokkal. góor moom mën naa laa jox nga yokk ba yëg ko. waaw xam nga est-ce que xam nga ne tey tax na jigéen ñu bari léegi ñu ngi ne mu jox cër seen borom kër yi. waaw mais loolu laa ci bëgg. waaw ndax dégg naa nga daan wax naan jigéen soo ko mënta def dara du la faale boo waxee du la toog waaye léegi jigéen ñu bëri rek la ne. waaw danañ rek ndax comme man fi moom. waaw alhamdulilah jàng bi. waaw yokku ba yëg ko bam gi. maanaam duy ba feesal rek incha allah. te yow garab nga même alhamdulilah moom def nga ci xewal boobu na xaw ma moom njëg gi ñaata la. waaw yokku ba yëg ko ceebaa 30 000 lañ ko doon jaayee mais nit ñi amuñ xaalis 25 000 la. juróomi junni amal ak liñ ci wax yo si njëriñ. wóor na rasulaay même pas 5 jours nga am sa résultat. moom kenn ko lekk moom dañ koy lekk wala dañ koy diw. déedéet da ngay diw ci sa awra bi keebaa ba mu tooy rek. waaye déet waaye xamal youtube xamal jox ma cër bi ma yàlla jox da nga naan day xamal wax naa la ba sonn booy waxe man bul jël baat bi da ko yenn la si ma kaw